asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu Alaaji Bougane di ko ñaanal jàmm ak wér. ñu ngi nuyu Cheikh Thiaw ak soxnaam Aminata Gueye di nuyu Cheikh Mbaye Ndiaye si Biguine ak soxna Amasila maa ngi nuyu soxna Gagne Firi Gueye. ñu ngi nuyu le colonel Moussa Fall des eaux et forêts ak le commissaire Demba Sarr. maa ngi nuyu Mamadou Ndiaye di sapeur à la retraite 105 di nuyu monsieur Traoré directeur du centre horticole bu Cambérène bi. ñu ngi nuyu Asfal bu Al Amin ak Afimac si Espagne. Asfal di transporteur si Yëmbal. tey dañu ñëw si leexiteem nag nekk na si feebaru der yi. feebar boo xam ne dafay ànd ak rougeur maanaam der boo xam ne dafay soppiku mel lu xonk. mu am ñaari façon nag bi nga xam ne dafa nekk l'érythème localisé nga xam ne dafa am benn béréb rek bu muy nekk si yaram bi ak li ñuy wax l'érythème généralisé nga xam ne dafay tas si yaram bi kon ñaari façon yooyu la bu ñu jëlee nag érythème localisé bi nga xam day am benn partie rek bu muy laal sa yaram coup de soleil mën na ko indi nga ne si naaj bi yàgg fa mais naaj daf la lakk da koy indi rougeur boobu xonk-xonk boobu mu nekk aussi des produits chimiques ñu ngi ko tuddee bu baax ñu ngi ko tuddee la dermite artificielle mën na nekk aussi ay médicaments ay garab yoo xam ne da nga koy jël moom la ñuy wax l'érythème pigmenté fixe mën na nekk aussi une érythème infectieuse comme intertrigo comme l'érysipèle comme la trichinose yooyu nekk na yoo xamante ni en général lii ñuy wax une infection moo koy indi. érythème localisé boobu nag dafa am ñetti façon am na bi ñuy wax scarlatiniforme nga xam ne dafay daanaka période ba mu nekk dafay maasale der bi foofu am bi ñuy wax érythème morbilliforme nga xam dafay am ay taches mais diggante taches yi dafay am ay partie yaram boo xam ne du am benn problème ak li ñuy wax érythème roséilliforme boobu maanaam dafay nekk ay taches mais doo ko gis bu baax. loolu nag li koy waral en général érythème boobu vaisseau sanguin yi ne si der bi mooy sidéen ñooy dilaté wu ñooy ubbeeku mais dañuy taawi sa der moo tax yu bëri ngay gis der mu leer nañ loolu la ñuy wax érythème si jàngoro yi beneen bi nag mooy érythème généralisé boobu mën na nekk une allergie une cause allergique allergie yaa xam ne nga laal objet boo xam ne sa yaram nangu ko mu def ko mu nekk un médicament aussi mu nekk une maladie infectieuse telle que la rougeole tel que la rubéole tel que la syphilis tel que la scarlatine donc yooyu mooy taw yi nga xam ne dañuy indi li ñuy wax l'érythème généralisé kon nga xam ni feebaru der yi lu yaatu la te boo si jël rek da ngay naan moom morom benn lañ am na ay différence yu ndaw yu nekk seen diggante tegtal yi nag day dépendre si façon érythème bi nga am ndax bu bi nekk infection moo ko indi ni ñu koy fajee du nekk ak bi nga xam ni cause médicamenteuse la ak bi nga xam ni beneen xeetu feebar moo ko indi donc bu si nekk rek dañuy xool feebar boo ko nañu faj feebar boobu question ni ñu indi ñaari question la kii neen dafa gént daal di lekk yàpp picc waaw lu baax la de loolu de c'est des gains appréciables picc ak pitax moom lépp luy naaw rek ñu njanaaw soo gént lekk piccam rek ay xéwal yu ñëw la maanaam ay gains boo doon commerçant tey di nga xam ne dina bari luy dugg fi ñuy jeexalee question mujj bi kii daal dafa gént nekk dans un lieu encombré dafa ne daal foo xamante dafa mel ni ay bagages dafa ne mu xat lieu bi xat si moom loolu li muy tekki vous serez abandonné par vos amis maanaam di nga dem ba boo deful ndànk say xarit dinañ la woon ginnaaw loolu lay tekki ñeen tàggu fii leen jox na beneen jotaay jërëjëf